asalaamaaleykum waa Galsen Fu ñu ngi leen nuyu di leen ziare bu baax a baax di leen dégtal ci seen bii di Galsen Fu muy seen bi leen jox ay information ci téléphone ak ci technologie di leen sàkk seen ngeen abonné fii comme ni activé cloche notification mooy bi ci kaw nii mooy waral bépp vidéo bu ñu def rek après da leen ko envoyé mu ñëw si yéen. léegi ñu ñëw ak yéen ci seen leçon du jour leçon bi nag bi ci waroon topp mooy naka lañuy télécharger Miracle Box, mais question bi dañu koy posé lu bari mooy naka ngay changer mot de passe Wifi moo tax ñu indiloon leen ko waaw tey après leçon bi ci toppaat nag ñu indil leen naka ngay installer Miracle Box. léegi pour ñu bañ a sori ñu ñëw yéen ci leçon bi rek mu gaaw na doon vidéo bu gudd simple vidéo lay doon rek. léegi da ngay connecté wu ci sa machine Wifi bi nga bëgg a changer Wifi bi laay changer ma connecté wu naa ci ni. léegi nga ñëw fii ci barre de recherche bi nga bind 192.168.1.1 léegi nga cliquer mu ñëw am benn page mu ne jël comme bii nii. léegi fii bu accès fii da nga bind fi admin bindaat ko ci suuf admin. am na ci yoo xamante ni da ngay def admin 1 2 3 am na ci yoo xamante ni tamit code bi ci ginnaaw nga xoolee. léegi ku ci am ku ci am problème fii mën nga ñu envoyer commentaire wala nga jël suñu numéro WhatsApp boo ñu ci envoyer message danañ la tontu incha allah. léegi man sama bii nag dama ko changé parce que boo ko changé wul mën naa comme booy buñ ko xamee mën nañu dugg mu di xool sa mot de passe gis sa mot de passe mën nañoo régler sa Wifi lu la neexut maanaam. léegi daañu la wan tamit li ñuy changé comme code bii nii incha allah bu ñu changé mot de passe Wifi ba pare daañu la ko wan ñu koy changé nga changé ko ndax moo gën a wóor waaw ndax mën nañoo dugg di xam sa mot de passe comme bu ñu amee téléphone bu ci connecté wu rek wala machine bu ci connecté wu bu ñu duggee rek dañu mën a xam sa mot de passe waaw. léegi man damaa changé woon sama lii nag moo tax du ma def admin. waaw léegi dugal naa sama mot de passe ndax dama ko changé woon moo tax après ma s'identifier. léegi bu la indilee fii da nga ñëw paramètre leen bii nii mooy bii nii nga cliquer ko foofu après nga wàcc ba ci suus nga ñëw fii configuration SSID nga cliquer ko foofu. après boo ñëwee fii moo indi la mot de passe baa ngi nii nga dindi li fi nekk def fa la neex nga def appliquer nga xool sa mot de passe bu la neex nga def appliquer boo defee appliquer rek mu changé ko. léegi bu fekkee da ngaa bëgg nag kase Wifi bi comme duñ ko gis fekk dugaloo tur bi ak mot de passe bi du affiché. léegi da ngay ñëw fii nga def ko allumé muy kase le SSID kase nga bës appliquer mu dem. mais boo bësee appliquer comme boo changé mot de bës appliquer foog nga connecté waat sa nouveau mot de passe soo ko mën a ñëw nga kase SSID bi. léegi après comme li ñu changé kii bi administrateur mot de passe bi da nga ñëw fii session nga ñëw fii compte session des comptes. bu dee nii mus am bu bees comme admin ci nekkoon da nga ñëwaat fii da nga dugal admin fii nga dugal sa nouveau mot de passe bi nga bëgg a bi nga ci bëgg a defaat nga ñëw fii nga confirmer ko après nga bës appliquer mu jàll. léegi boo bëggee xam comme téléphone yi connecté wu ci sa kii fii nga ñëw leen moo nekk nii. xam naa nag dañ leen expliquer fii mais danañ fi defaat benn leçon parce que am na noo mën a bloquer comme kenn koo bëgg mu connecté wu sa Wifi par exemple nga rus ko dugalal ko fa nga bëgg bu demee nga bloquer ko voilà am na luñ ko defee fii
mais xam naa beneen leçon lay doon incha allah. temps yi moom dañoo xaw a occupé moo tax leçon yi di xaw a espacé, mais bëgg nañ muy jege. léegi fii téléphone yi yëpp mooy ci connecté wu nii. par exemple boo bëggoon kii bi adresse de maagam ngay dem ci téléphone am xool ko rek après nga mën koo ñëw bloqué. mais xam naa beneen leçon lay doon pour ñu expliquer leen wàllu tuuti fii rek ci mot de passe. par exemple boo bëggoon a wàññi téléphone yi tamit comme téléphone yi ci connecté, boo ñëwee fii fa nga duggoon rek ngay duggaat, mën koo sensé, mën koo wàññi fii comme client maximum li mu àttan 32 la mais bu la neexee mën koo wàññi bu dee ne comme nekkut comme yéen ñi ci connecté bëriwut ak yooyu noonu, mën nga koo wàññi ba nga xam te ni kooku dugalaatal ñi ci xas a connecté buñ connecté moom du mën a connecté ti waaw. am na yeneen kii nag mais xam naa du xaj ci vidéo bi naka ngay configurer sa wifi ak yooyu yëpp incha allah danañ ci ñëw. kon xam naa vidéo bi kon fii lay yem rek ñu sàkku si yéen ngeen abonné rek incha allah baax na ba beneen yoon incha allah.